subhanahu wa ta'ala julli ci yonentem ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam no ngi bal haq ñep tay balu haq ñep yalla nu yalla bolé jëkkat di ndokkel julit yeb ci bis yi nga xamné mo wessu ci wéru koor bi yalla nako yalla nang mu melne mbir mom boko xajé juroom ben xaj juroomi xajé weyna danaka taggo rek mo ca dess waye nak bum tax kenn ku nek ne gor gorlu bam don def bam ag fofu lam ca def doyna dedet suñu borom mi nga wax ak yoonte bi sallallahu alaihi wasallam ci ñu ñewon ci mom diko won ne ñom bi yoonte bi sallallahu alaihi wasallam wote rek dañu dal di gëm fa sasa musuñu ko tek ay baax sax yuñ ko wota tek ko xumala di jakkal ak mom di jëflante ak mom defena nak lolu yoonte bi daf leen ci wara jox cër bu mu jox sen mok sen morom juriti ci dess yalla ne ko ne len lolou du waxe dara manam suñ xamone ñew gi ñew don ay julit ne ci sa gannaaw di deglu sey ndigal suñ xamone lañ cey amé luñ mëna def dañ koy xép waye buñ ko ñew dila ko la xan ci dila ko ñax nan la ñun dañ la noppal ndax musuñu la wax ay baax sax bay jëflante ak yow yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum li wër kay moy balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin kon bok li wessu nañu ko fatte te ñaan yalla mu nangugo amon na nak ay jambar lol ju jambaré ci biir fan yoyu wessu waye nañ xamné wéru koor ci bopam moy wéru farlu rek te yit lu ci ab jam di def lu serye la shahrul jidd serye lele ngay wax ni ba yag mu ne kafuma kon lu serye la nek serye moy lo xam dal du amul kaf amul mbosor waye wéru farlu la ndax lu fi jaar bi jall rek la fatali nañ ko ba tay wér la waw xol yi nga xamne ciagante daf ca du gol ciagante nak bo dege ñu diko waxtane ci diine ka gaaya man mom lañ nan da saggan waye waxuñu ka defu dara ki nga xamne gaaye ko raw fuf lañuy wax nan ku saggan la teewut ma ngay dox waye ki ne yacc taxul ñi wax saggan mom bo dege ci diine moy ko xamne ma ngay def ni gaaya waye gaaya ko ci raw kon bok ñu xamne li dess ci wéro koor bi touti la lu neew la ko xamne ab xolam ciagante daf ca nekkon di def lu man kesse yam ta lu man kesse yew ci digg guddii te xad yew ko lu may da yew ci nelaw kep ne fessna yene bala ma nelawat lu neew neew mu juli ñaar raka dem japp juli ñaar raka jaralu ko ken tek ko ko de waye yalla mo raw yoonte bi sallallahu alayhi wasallam min al-layl fatahajjat tahajjut moy ne beure ci nelaw rek dem japp ñew tambale jul kon wër wi dessna ku amono ciagante nga xamne mom li xew ci ñetti waxtu dañ ko koy netti waye du ko mësa xam mukk day reer na xëndang mbeustal ni xëndang rek bañ na jug leen xad mu jug xad mi ngi ci lu bax de waye nak lu bari ci guddigi ay gaay nga taxaw di ay jambar nek ca kon suñuy lim ñu saggan mom ca lay bok ku amon ciagante gogu nak donte gu bax la ndax kuy nelaw yalla duko bindal barka waye nak gaaw bu yewoo mu bañu fetle wat cangayam waye ni ñu kat xamne ay gaay nga taxaw boowe ba tay bamuy nelaw ba legi ay gaay nga taxaw ñom te kat lu bax mom kene wu kenn munta nang wërta nang nit di ko gëna bëgg su ko défé wéru farru la waye ñi nga xamni seeni bakkan da faraawon faraaw moy recc leen ñu diko wër
té lég lég ñu fekk ko fi barab né wër bi gisunu kenn ñu dugg fa fekk ko fa nek fa ak mom nañ wañniku ndax wëru koor waangi jeex di yobale aw yewum di tam di ñu yobale di ñu netti jël gan mom mënes nako téralu nek bam dess dem netti lam gis ci fam doon gané suy netti nak yalla ñu netti lé né ñama fa fekk dal ñu doon jëkënte lañ lu baax ñu doon jëkënte ragal yalla lañ ñu doon jëkënte def lu baax ci wax ak jëf ñu doon jëkënte ci djublañ ci moytu yi ñu wara moytu waye ñu doon geppo lañ gepponté kenn ku nekk nañ sa morom do mako dakk ci ëppelé sa morom ci gëneelé koor yalla ñu yalla dajalé ak loolu ñu fatali yit né bokku na ci li motuli koor gi ta and ak mom asakay mudum koor dañuy wax mudum koor zakatul fitr zakatul fitr nak yunus bi sallallahu alayhi wasallam yalla deglo moko galna julit ta yalla mo nañu won ci mom wama atakum ar-rasul faqudhu wama nahakum anhu fantahu lum len wax rek waxi suñu borom wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha 'allamahu shadidul quwa dhumiratin fastawa du eppal du yeesal asakay wala mudum ko hikma biñu wax ne motax yenente bi gal ko juliti lu mata deglu la ben worom xam xam yi nenañ li nit ki defon ci bir wéru koor muy ay recc la ci yum yegutone su joxe mudum koor daf koy raxasal yoy bam set wicc té mbubbu likoy woutale ak moromam fuñu len di denc moy su amé ay gak gak waye su gak gak yi dañé ñu fuddu ko bam tali ñu lem ko lem bu jek dañ koy daldi may duggal fi ñu duggal ay morom su ko defé nak su fekké day sétal wicc gak gak yu dalon nit ci biir wéru koor fekk mi ngi dal wor bu ron lool rek da koy japp ndax lo xamné yuriñu contour bi di xol ni mi doxé dañuy yonné rek luñ la soko defé la nga yonné lu ci dut nono da na ko defal da ko don japp waye yit ñaarel ba day doon lo xamné bu ko ñepp joxé ñepp dañoo andalo soto ñi seen loxo jot seen gannaaw amna ku ne ku loxom jot gannaaw moy kan moy ko xibon ku loxom jot gannaaw moy ab xibon bo xamné bi yaxi kessa la waye am kex ne faaj leg leg sax jassu jafé ko waxuma la di jël loxom diko def ci ginnaw motax ñi seen loxo jot seen gannaaw julit yépp and soto len xamal len ne wéru koor wi li ngeen ci yeg nañ ko ci muy xif ak mar wi ngeen dekk ñun ñing koy yeg loolu yit bu doon loolu rek da koy japp ndax koko jox ren da na la ñaan da nga ko man nga ko fekk ci digënté fofu ñaan gamay ñaan mok bal ñoy toll ab arté bu doon loolu rek da koy japp waye bu doon jox miskin yit ñu am luñ dundé ci bir bisub ko rete gi da koy yar fofu yit ñi nga xamne dañuy defar ay ndogu ci koor gi muy mel nu nek yoonenti bi waxon nak ñaw buñ nek bañ na suwala julli wala gënaaw suwala ñuy soko soto masaki nek fukhara aw di len jox ay ndogu wala luñ togg añ dedet kon liñu wara jangat moy ndax ndogu yi kon ma ngay dem ca ña woronam det niko suñu ben baye de wax suñu ca ndagalo nga nan ndogu yi nañ ko joxon nañ ko jox ña woro bokk yi ndogu yi su fekke dañ koy wajal nañ ko wara wajal mu mel nu nek waye ñi seen loxo jutul seen gannaaw lañ koy jox nam fam wara ag du fa ag jaaduna su benene bala ñu nek bañ nan suba la ñuy jox masakin yi lo xamne dañ ñu ko gal señ bañ ñu diko def seen ndogu ñaw lu daw yaram la sax ñom bokk yi koor lañu dekk daanaka ndax ko xamne
budul wéru koor man na baña ndekki amna ño xane amuñu bax amuñu aaday ndekki faa munuñu ko am ñu far ci faral sen bop amna ño xamne munuñu am sax agn bu sax amna ño xamne dañuy naajé agn niko yeen dara yi daan def suñu naajé agn muy far agn ak raaf xawma gobar jash waye amna ño duñ ca jaari sax faa amuñu luñuy lek bis bu sax saxaluñ ko kon mbok su koor gi ñëwé ndogu yoyu ñuy défar buñ ko jox ñi seen loxo jot jurus seen gannaaw waye nañ ko jox ñi seen loxo jot seen gannaaw amna ñu ko doon défé no xamné Touyaba ji dina gëna baat Touyaba ji moy lan su fekkonté né koñ bu nek ñafa dëkk xam nañ ñi seen loxo jot seen gannaaw ñuy ay xibar ba lañu yobbu fenn dañ leen na ëndel fuñu leen tibal ñu tibal leen yëfi dana daj fu nek waye bokku yi ni ñu koy défé tek ko ci ay yoxo yo xamne ku len neex joxla ku len neex jox bañ la jox lolou bukut ak seddel dañuy maye seddel wuñ dañuy maye lolou taxut mu dem fenn te suñu borom mi nga wax ak yoonent bi nan ko bu ëllëgé dana am ño xamne defé nañ lañ doon def lepp baxna dara ba ko jatt hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a fek buntu bañ jaar mo xat keur gu mag ku fay duggu da nga jaar ci buntu bu mag ba ta baña jaar ci porte lolou ak labiré la bu benené bala miskine ak fuqara aw di nek julit yi di len sossoto ci mudum koor nañ len di jox ñuy ndogu bu wër ci biir wëru koor ba am yaram ni ñepp lolou ak labiré la yent yoyu bu ci nek jaroon na di joxe mudum koor donte señ bañ la waye dañ ko layal ne illa ko ne li ak li ak li motax ñu war ko jox ben defar gak gak yi julit bi defoon ci biir wëru koor te tayuko te xamut ne def na ñaarel ba sossoto ci fuqara ak masakini ak ñi nga xam seen loxo da jot seen gannaaw ay xibon lañu kan la war nak kudib julit rek mo xam muy goor wala jigen yonentou bi sallallahu alayhi wasallam moko wax abdullah ibn umar radiyallahu anhuma moko netti ne yonentou bi dafa gal ci ko wujuliti bu wéru koor wi démé ba duggu ñu génné mudum koor ni ni toll yamuna xam budé ci luñuy dundé lek diko nat wala ñu diko pécé budé luñuy pécé ñaari kilo ak génna wal dal kuko def mom wërna wërante nak bari na ci lool ci xaliss lay doon wala liñuy dundé dañu jangone bu yag ne le upp ci la wa rew may dundé la waye bokk yi budé sénégal nak dundé wuñ ciap dundé wuñ pep xaliss lañuy dundé ndax ciap biñuy dundé bala nga ko am bayuñiko sénégal bayuñu luñuy lek amna ku waccion aéroport daw yaati jek di gan gu jëm ci Touba diko gayyi andi Touba muy rombu all ba yag mu ne waw yeen lu ngeen di lek ñu ne xana li ñi lek mu ne dedet gis mo fi tol joge na Dakar ba ak ci gis mo ben tol kon senegal yi lekku ñu ci lekku ñu pep waye xaliss lañuy lek ciéb bi ak dugub yi ñi lek ci koor gi lepp ku joxewul xaliss do ci am kon xaliss lañuy lek fawtam fiqh al fiqh al islami muy dab jamono ñi diko tolo lek jamono ji ndax bu fekke dañ ne bañ koy jang lañ ñu waxone ci lañ koy genn ñun amuñu ko fa tandarma lañ wax sa min thamar tandarma kan mo koy dund ci senegal sha'ir amna ñu wax amna rew yi yo xamne ba fa deme ci rew yi lak wi xamuñu ko wala amu fa dañ ko fay indi kep kon bok ñu nek ak seen dund waye bu re senegal ci jamono yi ñu tollo gon mom xaliss lañuy lek ñu ciap lek ñu pep ci misal bude pep mi nga xamne mom moy suñu pep national suñu mam yi xamone ko suuna ci gëna rañu suuna mom rew mi bayatu ci sax lu mëna dundé fa bude dëkk bi mom suuna ci fi ëpp suñ mbokk yi di Mali ak Burkina Faso suñ ko bayatu musiba am yalla neena yalla fay waye bokk yi lañ xol suuna soos nga xamne mo gëna ciek ci national ay liko tambule ci sokko
xaliss ngay joxe ñu soxal gënaaw boko jëndé seuf ko fay ñu yobul ko fa nga yob nga fay ko soxlu fay ko jënd ndox sébet ko amul fenn fu xaliss taxawé di xaar moy jitu la cey top top nga yob ko fay ñu wala la nga wal beutiku dem taxani taxan moy lan jilat joxe wat khalis ñu jox la kërign wala gaz lolépp khalis la danaka la lakh bi nga xane mo fi gëna dëkk ci réew mi bu noppé kiko don togg dong mo ci fu khalis danaka wala mo ci dëkk sénégal li ci dis lépp da jëga fenen ñew kon sénégal lekku ñu pep lekku ñu suuna khalis lañuy lek ñegu ñaari clé ciab ak lebar waxuñu yenn ciab yi nga xamne nak borom loxuy gatt ye ko mom sagop ciab bu tuti bu jar lu bari waxuñu ciab bobu de ñun mënuñu ko am waye koy gëna ci ciab ciab yu yam ya rek nga xamne du metti bu ëpp ni gëna asaka rek do ko sét la ci gën do sét la ci yes day doon lo xamna buñ la ko doon tax nga bëgg ko yow kon ku sét ñegu kilo bob kilo ciab bu yam bi bi nga xamne gënta sel gënta yom ñaari kilo ak libar ak ñeegam bax do ngulay def baba yalla di att ndax ginaaw dañ ñi wax le diw ñom waxon mom ñen ñu nek ak nañ ko jekko ku xam kuy dund tandal ma ci rew mi lan ba deewen wala koor gep tandal ma kessa la doon lek wala mo upp ci demé lek suñu ko xamé yit mëna wañiku japp ci lam wax kuy lek ci koor ge lo xam du ci joxe dara itam ñu don ko ko jox ci xaliss suñ ko xame yi wañni ko wat ja bayyi li ñapon top ko mom kon bok lu yomb la lu yomb yomb la kep ko xamne ab julit dal mo xam goor la wala jigen la bude goor nak ñim ñi ab dundam war ñepp mo len ko wara genné walel par ken te sax li tax diko genn ci ciep wala pep ay tapale duggu ci legi tapale moy lo xamne dal day chef fum gëna yombé amna ñu dañ nan ci ciap lañ ko wara génné ndax dañuy xol xaliss bi mu bari ci sen ci sen ci senu dégg ñu dal di fop sakop ciap bi am légui sakop ciap ci ay jamono ba ciap bi doon ciap dëgg dëgg bari ko la da doon waye légui da koy génn wal ak lay doon waye génn walu bari ko lañuy fop tek ci digg ëtt bi di nat par kenn di ci sorti wat di nat nan benn bop sorti wat lolu kay ciap bi jogul fum nekkon da nga wara fa sako bi tek di nat di tek ci di soti fenen ba bop yep mat waye fa sako ciep ne ben bop nat defat ci bir natat na ñaari bop natat na ñetti bop sako bi tol lam tol won joxe ko lolu su fekke non la nara demé mom joxe xaliss mo gën ndax da ngay man ko joxe ci nday jor nangoko tamoy ñi goor wara dundal mi ngi tambalé ci soxnam amna ñuy dem nan domam waye bu soxna amu nu dom di amé soxna dom ju goor li fek managul manalagul bopam dara budé dom ju jigen li fek joxaguñ ko borom kërëm bu neex sa kërit sa yeguti bu la nexé man nga ko genn walel donte kuñ may te jëlagut mom jappu ne soxna la yor ndax li tax jappu ne soxna la yor day budé tabaski day bayyi ba tabaski gi jall musa ga fam am tabaski am na ma ngi soga tabaski ji japp ne keur la yor mom ni ko bayam yor ay wajuram top ja su fekke meunatuñ ay wajuram wala bok ñi nga xamne adam mo len bolé ak keur gi nga xamne buñ la koy jox dañ lan la fi ba al-akhirah nga xamne day baye leppami su boba ginaaw yaaw yor ab atem su boba day meuna dugg ci ñoña da len di dabbi waye soxna mom ak dom ñoo ci jitu ak wayjur su fekke wayjur yi mëna tuñ worom xam xam yépp nak rawati nak ki nga xam mom lañ nek ci daram moy imam malik neena buñ né gannaaw suba la bisub lañ yaakaar nak moy doon bisub koori gi man nga ko genn jox ko ñan ko wara jox ñan ko wara jox nak mom moy ñi ñuy jox asaka waye bu dé asaka yi mudum murum koor la faqir ak miskin ñoo ci gëna yaay mom da naka sax mëna jëm ci ñoom faqir ak miskin
kon man na jitu bisu ko rek ñaar ñaari fan jëm kaw ndax buñ ñëgé bañ na ñi ngi ni di soga julli ci bu féké xaliss nga len jox bo len joxe xaliss da naka duñ gis ko jaay luñ ko jëm duñ ko mëna jënd rawati nga jox len ciép wala pep rawati na pep pep mom su boba machine yi sokku luñ ubbi machine yi wal duñ ubbi motax man na jitu bisub koré gi ñaari fan imam malik ko wax amna yenen ngir yo xamné nenañ bu wër wi dugg rek man nga ko jox ñoñi fañ ko tek ñom seen asaka ji ngi jox seen alal xayu xaluñ ci at ak nisab na asaka tambalé won rek dañ nan luñ am rek dañ ko ci genn nga xamné juroom ñent yi won dañ nan fuk onshoro dañ ko tudd waye ñun nak ci dara ji mbokk dañ né ben ñaari fan bala ñoo wori di tax ñu diko fatelenté am nañ ci julli kay ba lañ koy waxé bokk yi ku julli ji ba ñew dal ko joxé joxé waccagula ku julli ji ba ñew sa ko joxé waccagula té dañ koy waxtané ci jotaay julli kay yi ko ré tay lu mu yéx yéx bala nit ké julli ji nako joxé ñam ko wara joxal jox ko ñan ko wara jox ñan koy jox itam da nga défé né wacc na lén dédét ko ci xamné lañ la jox ci mudum koor ëpp na sa dépasse bisu ko rité war nga ko joxé na la ko gaay jox ndax ko gis rek amna ñu mëna jox am lañ wax am nga né am keneen na am muy wër so gisé kayitu xaliss bi ñu ci turu ndaji kan wala turu bayyi kan ken momuko da war di jall da jall da ba jall jall loxoy jall ka jall dañ koy sikkal sax ba na cheikh lu wër kan lu wër la motax kum war da ngay deg mi nan kum war boko lebe amoko wala yakara dang ko meuna fay dan la wacc dedet du wacc ken fi mi ngi dund bu ko wacc sa bu ko meene nako fay yomi wut non bu ko defee yalla nañ ko yalla jappanal te deglu nugo te may nañu ag ci ak jam motax yunus bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko joxe la ñu julli ci wax defee ko nañ ko ko sante joxe nako nañ ko santé won janam wacc la waye nak ku julli ji ba ñew ndax ba taxal bi aksi wuton ci mom xamuko won ken xamul ko won lu julli kay ba la ko déggé ñakay wax ci julli kay ba am nañ ci wal ñakay wax ci julli kay ba may sa leen sakal tax su fekke amuñu fiñ ko waxe bala bisub julli ga te wax ko seen waro gar la ndax ñoy jité bu wér wi tollé fi nañi def ay communiquer ci radio yi ak télévision yi diko fatali nit ñi di fay di len ko fatali ndax fiñu tol ni jotali xabar yomb na lool xabar bu yobbu fune dem fune yomb na rawate nak ko xamne dañ nan mom lañ ci deglu bokk li wax di bari am naño xamne bu di waxul rek amuñ ci soxol ñoo ngi nak kon diw am na yan bu 10 bu mu nek ba bisu pare ga bañ julli ba nopi ba selmal mu nan len dañ fatali ko muuro ko muuri koor yi amatu ñari taxutu ñaan muuru ko salax la rek su ko defé ki yalla ye deug moy ko xamné luñ ko né yalla ko diglé yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lum tuti rek su dé lu ay loxoy def su lé lu ay yoxoy def mu la di wok loxoy mbubam fa sasa tambali ko jëfé ci ay yox su féké fiñu dam la yit mu la di wok tankitu boyam fa sasa fasiyene dox jëm ci waye ki nga xamne nak moy safanu ku yew moy ki nalaw ne xam mu xamaral ba bispenc ko ye bispenc ak titam ma moy ko xamne lu nek dana munesuko taswif nek negal na xaar nañ xaar ba far xaar jam waye yit xol estoku ciabam mu dem ca kaw mu xalat won ca dundé ren ba dewen ñu ne ko dang koy génné ci ciép ndax am nga ciép bu bari donte xaliss ko jënd boko jënd suñu jënd ko jox la mu xol né lim yor ci ak njabot su leen génné lé ci ciép bi ñom ñëpp mu natal leen ñaari kilo libar ciébam bi dana wañiku tax mu génné sa ko tek ci biti loolu nak moy nék ñégal deug yi buma ko defé na nék niku na ak kenn mënuko sama ciép bi day jeex yu sama ciép bi day jeex
té bari na ku stocké ciap bam la rax ñu sédd la gënaaw yalla non yalla mussal bañ baña bok ci ñinga xamné luñu wax rek ñu dégg nañ ko jaar na fi jall wa yalla yalla mussal nit bañ baña bok ci bañ baña bok ci ñinga xamné lu wax bax bax ak lum jub jub ak lum tégué tégué ci xam xam ñu né day waraté rek ñun lañ jappon japp nañ ko duñ ko bayyi ba faaw yalla non yalla mussal ci loola yalla ñu yalla nangul suñ koor té laqal nako fu yaq yegul té maynu no motli ko jam té maynu no fekkat ko jam suñu way dawlu ci bir ko yalla len yalla yeeram ñaca di ay julit ñi dundu yit yalla no yalla boole won yoonu jup té bayil na fi suñu kilifa té samal nu len té aral nu len yalla nako fekk dewen té dewen daq suñu ren yaghfirullahu lana ولكم ولسائر المسلمين.